kilifaam. Macky il ne peut pas être candidat seulement nag problème Macky mooy xam na du nekk candidat xam na ni mënul nekk candidat te diggee na koo pare. waaye bëggul n'importe qui nekk candidat. daa bëgg jël le choix des candidats muy benn. dafa bëgg tamit assurer ay alliés parce qu'il a tellement fait de bêtises moom ak ñi mu àndal. il a peur des représailles su fi jógee. foofu damay wax nag lenn. Pape maa ngi Pape sax Pape Maguette laay Pape Maguette maa ngi koy ziar. Pape Maguette mooy sama sëriñ. di nga Mass. ñun dañoo gëm ni dëkk bii di Sénégal. dafa jot ñu teg ko ci yoon. de manière sérieuse sans tappale. teg ci yoon boobu mooy lan mooy aujourd'hui y a beaucoup de dafa am lu bëri li xam ne du yoon te def nañ ko ci dëkk bi. tàmbalee ci ay rey. Il y a des personnes qui ont perdu leur vie. Absolument. J'en profite pour saluer la mémoire de François Mancabou. C'est victime du régime Macky Sall bi la bokk. J'en profite pour saluer la mémoire des disparus. Ndax Sénégal léegi dafa toll léegi ci am sax léegi ay personnes qui disparaissent. J'en profite pour saluer ceux qui sont morts ci événement mars yi passé. 14 personnes. ba léegi kenn justice n'a pas été rendue. ñun mars dañoo jàpp ni 2024 sera le début du grand commencement. dañoo gëm ni ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi rey. ci force de défense sécurité yi enquête nañu ko ubbi bu jaree jàpp leen di jàpp leen di tëj incha allah.